yàlla ñu yàlla defal jataay bi yàlla bu ko yàlla neenal jataay bi yàlla na yàgg di am amiin ñi ko fekke ren bu déwénee yàlla nañ ko fekke fekke gi yàlla na ànd ak tal yàlla na ànd ak sutura yàlla bu gën a yaatu ci darajay sayyiduna Muhammad barke maam Baye Laay ormay maam Seydina Isa yàlla ñu ko yàlla boole defal mu mel ni lu jafe lañ ma sant wante docteur Moustapha Ndir daf ma dimbali mooy mu wax ne kàddu yi suñu waajur bii toog mooy professeur Assane Wade moo ko moom professeur Alassane Wade moo ko moom loolu moo ñu xaw a dimbali ndax da ngay yëg ne du doon sa kàddu yow waaye dana neex ci ñun ñu tiim famille bu toll nii xeet di waneer ñu ne la sa maam ci la bokk loolu dafa neex te maam bu boo xam ne mënuloo am lu ko ëpp am na bët boo xam ne sax buñ la ko xoolee ngir yàlla ak jëmmam moo tax muy wane ne yow amuloo kon kooku ñu ne moo tax moom lañ lay xoole nga war a wax ci moom di ko defe ci biir famille am yella na loolooy tax mu oyof ci ñun yàlla na yàlla def buñ fi wax lu neexul yàlla lépp lu ñu fi génne ci kàddu yàlla na saf yàlla na saf sayyiduna Muhammad waaye yàlla na saf kii ñuy waxtaan ci moom insha allahu mu mel ni Tafsir Njaga Matar la tudd Matar Gueye la tudd Tafsir Matar yaayam moo ko boole ci xeet bi ngeen nekk ni muy Buuba Mbeng maam Buuba moo jur Tafsir Njaga Gueye ak Amadou Gueye moom ndëkk yàlla moo def li mu def ci moom muy yàlla moo wane mbaaxam ci jëmmam moo tax xeetam ne dañu koy rendre hommage parrainer ko seen bés ndax jàpp nañ ne référence la te ci suñuy nopp dañu mas di wax ne seen maam Njaga Gay ku baax la ku yàlla dimbali woon ci xam la ku yàlla terale woon leeru alquran la ñu bari dañuy faral di wax ne sax kër Matar la jóge Tafsir Njaga fii la juddoo ci Ndena kër Matar turandoom moo ko sanc dafa dellu woon kër Matar di fa jàngale ndax turandoom moo ko sanc mais moom ngéyeen gi mu bokk Wakaam la gën a sës mooy ngéyeen bi ñuy wax ci Maam Moussa Gueye Maam Moussa Gueye boobu ñuy wax ci jaraafi Bargny Tafsir Njaga waajur la ci moom ba noppi rakkam bu jigéen Amin Gueye doon sëy foofu ci Wakaam yàlla dimbali ko waat mu amaat fa soxna ci le professeur Alassane Wade bii jóge loolu la ko yàlla defal ci famille de manière très bref mais maam Njaga bii jàngi jotee dafa dem jàngi ndax nit tamit bu amul photographe jaru ko cëram du mat maam Njaga bii jàng jotee dafa dem jàngi jàng na ba ñëw yàlla dimbale ko li mu ko dimbalee ci xam mu jëlaat àllu bam dem ba Mauritanie fu ñuy wax Boutilimi ca Mauritanie
ku ñu wax Cheikh Mouhamad Mawlud Fall moo ko mottalil alluwam ci luga arab ci làkku arab Cheikh Mouhamad Mawlud Fall Cheikh Mouhamadun al Hafiz moo ko joxoon ijaaza salaatul fatihi te Cheikh Mouhamadun al Hafiz Seydina Cheikh Ahmad al Tidiane Chérif moo ko wax ne que demal ma Mauritanie jox ko ijaaza salaatul fatihi ñaari nit ñooñu ñoo dox ci digganteem ak Cheikhu Tidiane Chérif al Fatimi radiyallahu anhu bi muy ñëw dafa andiwaale ijaaza te dafa bari ñuy wax ne muqaddam la woon ci Seydi El Hadji Malick wante demeewul noonu dafa andiwaale ijaazaam ci tariqa Cheikh fii ci Sénégal te Mauritanie la ko jëlee te mag ñi fi nekkoon ci jamono boobu ñi ko ci magoon bariwul parce que magee na Seydi El Hadji Malick 15 ans 1840 la juddu moom Tafsir Ndiaga Gueye yàlla dimbali ko foofu ca Mauritanie ay bindam yu bari foofu la des mu ñibbisiwaat fii te jël ijaazaam téye ko boobu li ko yitteloon mooy xam-xam tasaarewoo ci àdduna bu nawet bi ñëwee muy wër ci teeru yi di jàngale mais jamono yooyu dañuy yëg ne Bargny mooy woon centrale bi nga xam ne boroom xam-xam yi fa lañ daan daje ci jamono boobu Tafsir Ndiaga Gueye fa la daan jàngalee mu ñu ne Bargny mooy woon université bi bu noor bi ñëwee boroom xam-xam yi fa la ñuy daje ba bu la yàlla dimbali woon tey nga dem ku mel ni ancien ambassadeur Tafsir Mamadou Diouf bu Bargny baayam maam Tafsir Diouf Tafsir Ndiaga Gueye lañ ko tudde moom kii ko jur Tafsir Ndiaga Gueye moo ko def tafsiru Qur'an foofu ca Bargny am na fa 9 personnes ñëpp ay tafsiru Qur'an lañ maam Ndiaga Gueye moo leen ko def moo leen jàngal ba kaala leen ñu doon ay tafsiru Qur'an mais bu nawet bi daan ñëw comme kenn du toog ñëpp a ngi seeni tool muy wër da daan wër di màngaani di dem di jàngale di dem ak a ñëw mais bu nawet bi jeexee boroom xam-xam yi dañuy toog benn bërëb ñu daje fële ca Bargny Tafsir Ndiaga Gueye moo fa daan jàngale ak ku ñoo maam Thierno Ahmad Dramé bu àndulaay Tafsir Ndiaga boobu nag yàlla moo dogal ci moom Tëngéej la jëkk a amee soxna ñu wax yaay Rokhaya Ndoye maam Rokhaya Ndoye waaye foofu yàlla dogalu ca njaboot ba yàlla ëndiwaat ko fi yàlla dajale ko ak ku ñu wax maam Siini Ndoye Siini Ndoye boobu la jëkk a dajeel yàlla may ko ci ay njaboot ka ci jëkk mooy maam Xëri Gueye Xëri Gueye boobu moo jur ñi mu jur Baye Issa Samb xaaji Buubu Njaay Samb xaaji Abdullahi Samb yaay Ndey Aram Maram Samb yaay Bint Gueye Samb jazakallahu an xayran ñooñu la jur maam Sidiya Gueye topp ci maam Xëri Gueye moo jur ñoom Baye Maguette Gueye bi jur jaraaf Grand Gueye boobu nekk Tëngéej léegi ak papa Grand Gueye Baye Abdoulaye Gueye bi jur ñoom Babacar Gueye Mbayum ak ñeneen ñi ci des sama waa kër maam yëre ci ndinaat ñoom sama Baye Assane Mbeng ñoom Baye Absaari Mbeng Tafsir Ndiaga moo jur seen yaay muy maam Amine Gueye professeur bii toog yaayam tudd maam Oumy Gueye mu nekkoon fële ci Wakam Tafsir Ndiaga moom lay mujj gis si doom bu daan jóge fii sax jëm foofu ca Wakam muy taw dañ koy laaj lu tax ndoxu taw du la laal mu ne leen nañ ko laaj yàlla te du yor parasol
kooku mooy seen maam yéen waneer yi. dana jóge fii ba Wakaam ndoxu taw du ko laal su ma benn wéyjur Baye Ibou Samba Thiaw yàlla yokk leeru bàmmeelam dañ ma masa yoon ni mburu bu ma wasi seen dégg ndëkk gannaaw timis fekk muy taw sama papa ne ma demal sa Baye Ibou Samba mu jaay la mburu bii ma may daw bi ma ñëwee ba ci moom dugg ci biir mu ne ma wax kii ka mu doon ma ne ka man la dala taw si biti moo tax mu ne yow àllakan ma ne ka man la Baye Souley kuy sa baay ma ne ko papa Ablaye Samb bu maam xëy Gueye ma ne ko waaw mu ne ma yow warulaa la dal ndox warulaa la daw ndoxam taw sa maam Njëg Gueye daan na jóge fii ba Wakaam te taw ndoxu taw du ko laal waaw moom la ñuy waxtaanee moom. Tafsir Ndiaga ijaaza itlaq bi mu yoroon ci kër Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif daf ko jëloon denc ak ngir yàlla ak bëgg dundal xam-xam. parce que xam na ne njaboot yi di ñëw xam rek moo leen war a mën a jëkk a jariñ parce que si xam-xam ngay nàmpale sa xol ba mën a supporter keneen koo mën a amal affaire parce que innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama pour nga am ci cofeel ci sa boroom foog nga xam foog nga jàng nga xam parce que man zaqa arafa am na loo xam ne kaka mos rek moo ko xam moo tax kii xam ne am na lu mu mos ci wàllu yàlla ci xam foog mu am cofeel ci yàlla parce que boo jàngee tuuti sa xol tijjeeku te fu sa xol tijjeeku nga gëstu fu sa borom nekk te ku xam fu yàlla féete di nga am yëg-yëg pour jóg dem fekk ji ko ndax dafa neex loolu nag bu la dalee si ngay mën a ànde bépp jaamu yàlla parce que alxalqu kulluhum mazahirullah jaam yëpp alalu yàlla lañ kon boo bëggee dégg yàlla da ngay nangoo nekk ak jaamam yi parce que yàlla itam jaam yi rek la fi am ñun li ñuy suufe yàlla amu fi lu ñu ëpp li ñuy suufe yëpp nag yàlla amu fi lu ñu ëpp kon ñun naka lañ war a def Maam Ndiaga Gueye loggu la xamoon jël ijaasam denc ko pour moom di dundal xam-xam di jàng di jàngale di yare benn noppi di ñaanalaat yàlla dimbali ko muy faj li mu doon faj ci may bu ko yàlla mayoon bokk na si rab yi ñuy wax nii rab yi. Tafsir Ndiaga dafa fekk maam Siini Ndooy famille bi mu bokk di famille Abbi Samba di famille Jaraaf Mali Beer dañu am cosaan ku dem ndëngaañ ci njaañeen dana la gën a leer maam Siini magam bu ñuy wax maam Xëri Ndooy moo yoroon cosaan bi foofu mais maam Siini am na jamono boo xam ne boo ko gisee boo ko xoolee sax da ngay xam ne kii du nit Tafsir Ndiaga moo ko dottoon ba yëngatuwul nitu yàlla noonu la ko yàlla defe yooyu nag li mu ci def kenn xamul lu mu toll dana la dindil rab ba dootul am ak yow affaire te loolu mu gënoon a tuuti ci li mu daan def yàlla mayoon na ko ci may moom Tafsir Ndiaga Gueye foo fekk garab bu taxaw bu ko tiimee yàlla dana ko wax garab gi ban turu yàlla la yor di ko sàbbaal ak lan lay faj ban jàngoro lay garab boo ko gis loolu yàlla dimbalee na ko woon Tafsir Ndiaga Gueye garab bu mu gis rek yàlla wax bu laa romba garab gi yàlla dana ko wax garab gii ne ka aaya sàngam la yor di ko sàbbaale yàlla tur sàngam la yor di ko zikar te garab gi nàngam lay fay loolu yàlla defaloon na ko sa maam Ndiaga Gueye yàlla ngi ko dimbali woon ci alquran ak xam ba bari na luñ daan dem di ko laajte gi luñ daan jóge fële ca àll ba di ñëw di ko laajte
dañuy wax gën leen sawu jant Tafsir Ndiaga Gueye moo ñu ci sut baatu njagaama ci sut jazakillahu xayran defe naa late na ci nopp yu bëri dafa am luñ doon laajte ci benn téere bu ñuy wax lawal wala jëm wala jëm barakallah benn téere bu ñuy wax lawal ci téere fiqh yi la bokk am ku jógee ca Richard Toll après Saint-Louis di ko laajte di am benn baat bu ñu laajte ñu yebal ko Tiwaawan ci Seydil Hadji Malick te téere boobu kii ko jàngal Seydil Hadji Malick mu nga Ndar mais kooku ko jàngal góor googu mooy sa maam Tafsir Ndiaga Gueye waa ji bi mu ñëwee ba Tiwaawan xam naa Maodo daara jàpp na ko mu ne ko tee ngaa dem sawu jant lii day njagaama ci sut yàlla dimbali waa ji mu ñëw ba fii wax question bi nga xam ne moo leen sonal fan yii yëpp ñuy wër ku leen ko firil benn baat la tontoo question ba mooy foofu kullu taklifin bi shartil aqli nee na nit lu moo def yàllaa ngee xool jamono ba mu koy def fan la tollu ak xelam pour mu mën ko at parce que lépp ci xel lay dellu ab dof kenn du ko jugé mu nekk bi wa kullu taklifin bi shartil aqli lépp lu nit di def rek yàllaa ngi xool keroog ba mu koy def fan la xelam nekkoon ndax ànd na xelam wala déet pour mu mën ko jugé ci bakkaar wala mu jugé ko ci aw yiw kooku noonu la delloo xam ne tontu nañu laajam kon lii Seydil Hadji Malick waxoon am na lu ko ci yàlla dëggalal te gis nga sa maam Ndiaga Gueye lii yéeme woon ci mayam mooy doomam yu jigéen yi la yaroon ci alquran defe naa dinaa am seede yu bari ba ci sama bàjjen bu toog ci sama maam Amin Gueye fii ci Ndenaat daara ji moo demoon ba mujjee yor ko alquran dafa demoon bay daw ci deretam ba jur si moom déséquilibre te alquran moo ko def te bàyyi ma ko jàngal alquran ci làmmañu boppam maamu Xëri Gueye bi maamu Moustapha Ndiir ñii fekke ci moom tuuti dañ daan yëg mu toog ci ëtt bi fii ci Sambeen suñu kër di jàng alquran ba keroog bi mu waree génne àdduna 10 heures ci suba la ñu dégg muy wax sa kaw di jàng alquran ba 14 heures mu tëdd ci lalam ñu ne faatu ci jeexal kaamilu alquran tëdd ci kaw lalam génne àdduna loolu xar gi te Ndiir magu Moustapha Ndiir moo ma ko nettali parce que ñoom am na lu ñu fekkee ci sama maam Xëri Gueye mais kenn moo ko def nekk yow maa ngi dégg sama maam Xëri Gueye mu ngaa jàng alxuraan sa kaw nekkate bés boobu lay génne àdduna loolu nag jàngalul ñooña dem mais ñun ñi fi des la war a jàngal ñun par rapport ak mag ñooñu ñu am bëgg leen a def ay référence ñun ñooy ñan. C'est là où il se pose la question ñun waneer yi maam yi ñu jëloon nañ maam Seyna Issa tey ñu jël maam Tafsir Ndiaga Gueye mais par rapport à ces références ñun ñoo la ñaan ñun ñi fi desandi parce que dañu fi desandi nag te dañu leen a fekki yàlla nañu leen fekki teer gi si barzaq Sayyiduna Muhammad mais boo demee est-ce que li nga waroon a am comme ab yóbbal mu ngeek yow wala déet parce que looloo tax ñuy def référence bu dul loolu conférence bi dootu ko jar jël nañu diw ne moom la ñu def parrain pour suñu conférence diw moomu ñu ne la mooy diw léegi par rapport à ça yow yaay kan ak fan nga jëm parce que dafa am ñetti question yoo xam ne faw nit di ko laaj boppam ba pare di ko tontul boppam
mooy lima xuliqna wa kayfa naxya wa ilayna almasir. lima xuliqna mooy ana lan moo taxoon yàlla bind ma. wa kayfa naxya waa man la ma fee def. wa ilayna almasir ak ëllëg fan laa jëm. ñett la yoo xam ne ku ne ci ñun boo laa tëdd war nga ka laaj sa bopp ba pare tontul ka sa bopp. lan moo tax yàlla bind ma, lan laa fiy def ak fan laa jëm. mais mag mii loolu la bàyyi woon xel. moo tax keroog gis nga maam sama maam Seydina Limaamu dañu wax ne Tafsir Ndiaga Gueye magee naka ñetti at. mais ñoom ñaar seen ànd ci ndaw ba ci mag yàlla daf ko rafetal. sama maam Limaamu doom ju mu am Tafsir Ndiaga Gueye moo tufli ci noppam. doom ju mu am Tafsir Ndiaga moo tufli ci noppam. ba noppi doon di jaay ci Seydina maam Seydina Isa. maam Seydina Isa Tafsir Ndiaga ko yar ndax moo leen di jaayam leen xëy. Tafsir Ndiaga ko yóbbu woon ngaa xam te boobu Seydina Limaamu mu ngi dund. ba bii mu génnee àdduna la sama maam Seydi di soog a ñëwaat ci dëkk bi. am na lu tax parce que boo moomee sa ndono te waajaluñu la noo kaa génnee boo moytuwul man iblis man na la pakkatal ndax ku dul yàlla iblis a la raw. ku dul yàlla iblis moo la raw te sañ na lu ne. nitu yàlla boo gis dañ ko téye dëgguy tànkam ba mu yegg fa mu jëm. mooy lii docteur wax léegi ne maam Seydina Isa kaalaam Tafsir Ndiaga moo ko ko waajalal parce que moo leen di jaayam te loolu yella na ci nitu yàlla bu am photographe. nitu yàlla faw mu am photographe. photographe mooy fii la jaar ba fa mu yegg loolu faw mu am. looloo tax maam Ndiaga Gueye njabootam yooyu mu nekk yàlla séddoo. ñu nuyu suñu docteur oustaz Hassan Seck incha allah. ñu ngi leen di ziar ñoo dafa toll laa ma diine jaajëf. looloo tax sama Ndiaga ñooñu mu yar ñi mu yar boo leen xoolee rek xam kan mooy Tafsir Ndiaga Gueye. man nga am ci moom jàngat boobu. ñi mu jàngal dafa bare. maam Serigne Touba am na ñaari sëriñu daaraam ñaar lañ. Tafsir Ndiaga Gueye moo leen jàngal ba yeewi leen. maam Iliman Sakho moo jur Baye Ibrahima Sakho Baye Ibou Sakho Tafsir Ndiaga ka jàngal fii ci Yoff te boobu mu nga jóge Saalum moom dëkkul woon Tëngéej Saalum Saalum la. Alaaji Abdou Cissé bu jaamal moo ko boole ak Tafsir Ndiaga Gueye. dafa yor ñetti téere war ko jàng te gisul woon ku ko jàngal. mu ñëw fii ci Pire fekk fa Alaaji Abdou Cissé jaamal maam Abdou Cissé ne ko yow téere yi nga yor nii kenn rek a ka fi jàngale te mu ngi sawu jant. mu dawal fasam ba fii toog fii Tafsir Ndiaga Gueye di ko jàngal ba 1910 le 22 août wala le 21 août ñaari bés yooyu la benn la ci la Tafsir Ndiaga Gueye génn àdduna vers 11h10. fii ci Ndenaat ak yee ca xew yëpp. Cheikh macha allah dégg nga de Cheikh Sidil Mokhtar bu ñuy wax maam Cheikh Anta Mbacké mooy rakku maam Serigne Touba ne Tafsir Ndiaga Gueye moo ko jàngal ci Bargny
macha allah 1875 moo tax lu amul seede rek baaxul. bari na dafa bari ay doomu aadama ñun de yàlla daf ñu dimbali ñu am ay kóllëre yu nekk fii ñu nekk ba Amdoulaye waa kër maam Thierno Ahmad Darame maam Thierno Ahmad Darame ca mag ña la bokkoon mais moo Tafsir Ndiaga ñoo tolloo ay at daanaka dafa am jamono mu am fukki ponkal ak ñaar ñu dëkk fii ci Sénégal war a daje def benn lël ci seen wàllu yàlla. Ils étaient 12 personnes. Parmi ces 12 personnes, sa maam Tafsir Ndiaga Gueye ngi woon ci biir. keroog lañ wax ne maam Thierno Ahmad Dramé ak li ko yàllay may ci cër dafa wax Tafsir Ndiaga Gueye ne ko yow mënoon nga dem ak sa wilaya ndax yonent Yàlla Muhammad pare na ci yow. sama maam ne ko kon naka lay def ak Cheikhu Tidiane Chérif. parce que Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu anhu balaa muy gise ak Cheikh Mouhamadul Ghali Cheikh Mouhamad Mawlud Fall ko njëkk a jox ijaaza salaatul Fati te Cheikh Mouhamad Mawlud Fall moo jox sama maam Ndiaga Gueye te digganteem ak Cheikhu Tidiane benn nit moo ci dox muy Cheikh Mouhamadul Hafiz ñoom ñaar ñoo dox ci diggante maam Ndiaga Gueye ak Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. moom nag dafa teel a xamoon liy xew ci jamono mas nag ko wax Seydil Hadji Malick ne ko ak maam Serigne Touba parce que maam Serigne Touba ñëw na fi di seet si maam Mbaye Mandaw Diouf Tafsir Mbaye Mandaw Diouf maam Serigne Touba ñëw na di ko seet keroog bii sama maam Serigne Touba ñëwee di ko seet maam Ndiaga Gueye la oowu ji ne ko foog nga fekkee ngan ni jazakumullahu anna xayr barakallahu fi jërëjëf bii mu ñëwee suma maam daf ko wax ne que lii ngeen yor nii ci leer jamono ngi ñëw seeni njaboot ci nguur lañ kaa dunde ci nguur loolu Tafsir Ndiaga wax na ko Seydil Hadji Malick fii ci Richard maam Ilimaan Sakho bi ma doon wax sànq maam Ndiaga Gueye ka jàngal alquran ba pare jox ko salaatul fatihi 1910 mu dese woon benn téere pour jeexal ko maam Ndiaga Gueye génne àdduna mu dégg ñu ne Seydi Hadji Malick a ngi fii ci Rue Thiers yor daara mu dem foofu nee nañ am na fa ñetti fan Seydi Hadji Malick doo ko recevoir ne ko fan nga jóge mu ne ko maa nga jóge Saloum mu ne ko looy wut si fii mu ne ko dama doon jàng sama sëriñu daara génne àdduna mu ne ko loo doon jàng mu génne téere yi wal ko mu ne ko yow téere yi kan moo la ko doon jàngal mu ne ko ku ñuy wax Tafsir Ndiaga Gueye nee na Seydi Hadji Malick dafa yëq mu ne ko ah da nga ko xam mu ne ko kooku fa ñu xamante man ak moom du fii mu ne ko moo ma jàngal moo ma jox salaatal faati waaye dama bëgg nga yeesal ma Seydi Hadji Malick nekk kooku ijaazam kenn du ko yeesal maam Ilimaan Sakho xam ne daj na sëriñ parce que sëriñ day am honnêteté d'intellectuel te loolu moo dal sa maam Seydi Hadji Malick waaw jazakallahu xayran loolu nag bu dajee ci benn jëmm benn bët rek nga ciy mën a am mooy yàlla defam kenn xamul lan la waaye li ma wax sànq rek moo ci ne ci jàngale loolu jàngalul Tafsir Ndiaga waaye mu ngi jàngal njaboot yi ñu am nan la ñu def ak moom benn waay daf ma dab ne ma ah yow dégg naa surtout Tafsir Ndiaga Gueye nga ma ne ko defe naa de mu ne ma ah lii seen maam xamoon yëpp ndax xam nga ne sa maam fu mu masaana asalaamaaleykum fu mu masaana romba garab yàlla dana ko wax garab gi ban aaya alquran la yor di si sabal ak ban turu yàlla la yor di ko zikar ak garab gi lan lay faj mu ne ma yéen bu ngeen xamulee loolu yëpp war ngeen a xam ren ab garab la moo faj ma ne ko sas la de waaye comme ñoom docteur Moustapha Lira ngi fi ñoom bu ñu paree ñu gëstu ji yooyu
ñun ñu nekk seen gannaaw doon ay ndaw li mu doon jàngale yépp nag li ko ci yàlla dimbalee mooy am na njabootam yoo ko doon te ay sëtam ñoo ko doon ku demoon ndenaat di nga xam ne Tafsir Ndiaga am na fa ay ndono ndax ku miinoon Baye Saari Mbeng Baye Saari Mbeng mooy mag ci Baye Assane Mbeng di nga xam ne Tafsir Ndiaga am na ay ndono képp ku miinoon Baye Assane Mbeng ci ndenaat wallahi buñ ne la surtout Tafsir Ndiaga la doo ca dindi dara kuñ waxoon tamit Baye Mamadou Mbeng di seen rakka ñoom góor gu yàlla teraloon ci mbaax ba boo ko fekkee ci manaanu warifa benn toogaay la amee ba warifa bi jeex du ko soppi nga yëg ne kii nii am na lu mu matta ci wàllu leer yàlla dogal ci ñoom ci sëdi mu am ku fësal seen ndono ki ko fësaloon te yàlla dimbalee ko mooy seen frère bu ñu wax El Hadj Boubou Ndiaye Samba ca ndonoy Tafsir Ndiaga Gueye la bokk bosam yàlla fësal ko naka la ko yàlla fësalee mooy fëlee ci Tiwaawan Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu moo ko waxoon ne que buubu mu ne que naam mu ne que doom fokk nga jege ma fokk nga jege ma mas na am ci Tiwaawan ziyaar Tiwaawan jot Sëriñ Babacar Si jox ko micro bi ne ko waxal ak mbooloo bi am na ay yoon waaye boobu dafa particulier ndax dafa am lu mu ca wax mu ne ko ndax xam nga ne sant si rek lañ la ëppalee ci kër gi te nag doom mu ne ko naam mu ne ko mënoon nga dem ak sa wilaaya ndax fu nitu yàlla di yegg rek yegg nga fa su ma bàyyi ne ko waaye dama bëgg sama wilaaya jaxasoo ci sa bos ba tànk yaa ngi dund bu ma kenn xam mu gëstu njabootam ñëpp a ngi toog mu ne leen ëllëg bu ngeen ma gisatul jàppaleen ci El Hadj Boubou Ndiaye Samba Sëriñ Babacar Si defal na ko loolu te Tafsir Ndiaga Gueye a tax parce que maam Tafsir Ndiaga sa Samba ñetti taawam ñoom ak Tafsir Ndiaga Gueye te Tafsir Ndiaga Samba moo jur Sini Samba bii jur El Hadj Boubou maam Ndiaga Samba bi muy indi fi ijaaza salaatal faatihi booba Tafsir Ndiaga indiw ko fi ñetti taawam ñoom ak Tafsir Ndiaga maam Ndiaga Samba te mooy maami El Hadj Boubou Ndiaye Samba Tafsir Ndiaga Gueye ñëwaat doon maamaatam moo tax buñ ne am na ndono lu wane ne Tafsir Ndiaga am na ko lu ko yàlla defaloon da ngay xam ne am na lu ko yàlla defaloon parce que am na ay sët yu ko doon sët yooyu nag yàlla moo dogal tey ñu toog nii ñëpp di ay waneer macha allah wala quwwata illa billah seen ànd yàlla na yàgg ànd bi yàlla na sax te nag ñu xam ci dara yàlla tey jii lii la fi dese muy ak bokk lii buñ ko sàmmalul yàlla suñuy jullee suñuy koor jaratu ko nañ ko bàyyi parce que du tax ñu dem aljanna li may wax am na fu mu tegu de yonent yàlla Muhammad nee ne laa tadxulul jannata xatta tuuminu walan tuuminu xatta taxaabu nee na yéen jullit yi du ngeen dem mukk aljanna tant que doonu leen ay jullit waaye bu ngeen doonee ay jullit sax du ngeen dem aljanna tant que soppantew leen te yii wa hiya alaamatu mahabba lii mandarga la ci cofeel bu ñu xamee ne ñoo bokk mel na maam xanaa dana tax ñu soppante
ñu xam ne ñoo bokk mel na maam xanaa dinañu fexe daje te daje am na daje bi li mu war a jur ci ñun mooy ñu soppante par force dañu war a soppante bu ñu soppantee dina tax ñu mën a dimbalante te tant que ñu ngi dimbalante yàlla ñoo dimbali bu ko defee ci soppante boobu mu bañ a am ci suñu ay diggante complexe d'infériorité kii daa amas tuut kii amul dara yàlla moo binde noonu pour équilibre am il faut que kii am kii ñàkk mais ba ñëpp a yemoon aw tur du am bu ñëpp yemoon aw tur du am waaw moo tax bu ñëpp yemoon cër am ñu gedd seen bos loolu tax soppante bii war a am ci ñun li mu ñu war a jural mooy ñu jàppoo ka nekk jàppane sa morom moo la gën moo la gënal sa boppa yow parce que la yukmalu imanul mar'i hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi yonent yàlla Muhammad nee ne yàlla nee ne du nangul ci yéen kenn ngëma lu dul ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene sa bopp kon sama boppam ma la gënal du bañ naa la amul ci sharia sayyiduna Muhammad loolu wax bu yàqu la nañu góorgóorlu te nag waneer yi am nañ ay référence même bu ñu tuddulee tafsir Njaga bu ñu tuddee maam Seyna Issa rek war ngeen xam ne am ngeen référence ak yeneen ni waajur yeneen ni maam yu ngeen am yu ñu bokk ko ñoom ñëpp kon référence nag nit du référence nit du ko am ba noppi des gannaaw deeti gàgganti ko ci mbedd xaram na mutlaqan nit bu amee référence daf koy téye ndax ku seddu da nga gëmm ku seddu da nga gëmm te yéen seddu ngeen tafsir Njaga Gay seddu ngeen maam Seyna Issa ñaar ñooñu rek mën nañu ëmb junni maam ndax yàlla leen ko defal kon wax dëgg yàlla amat suñu droit ci erreur mooy ñuy dox ba mu yàgg ñu ne waneer yi day am na ñaa xam ne dañu formé seen groupe la xuloog ñeneen ñi yàlla ñu ci yàlla musal woon iyaadu billah allahumma la adur yàlla bu ñu ko yàlla na toog ñu ne kat ñaar ñële si waneer yi day dañ doon xuloo yàlla ñu ci yàlla musal tey jii seen ànd lu ñaaw xajatu si lenn rek a ci dagan mooy rafetal leen seen ànd loolu nag si suñu paar ñun famille Tafsir Njaga Gay lañ lépp loo xamante ne ni tudd nañ ko fi wax ka fi maam Njaga rek سيدي من بني كراما سكن نجاة يفكرون لمامو كن سيدي لا يزيدي سيدي لا يمابي سنة يا رمزوبا لا إله إلا الله سيدي لا مدينة سلام صوبا لا إله إلا الله على سيدي سيدي لا مدينة سلام صوبا لا وخلي سيلاي مالي سلام صوبا
barakallahu fiik yal na yàlla barkeelal ñu mu mel ni xam naa ma daal incha allah gis nga yooyu ñu fi tudd yëpp. jërëjëf macha allah président jërëjëf. xam naa ne ci biti la. maa ngi lay ziyaara macha allah. waaye fii ci Yoff. waaw président jërë ngeen jëf alhamdulilah kilifa gi bàyyi la jërëjëf alhamdulilah. yàlla ngi ñu dimbalee ay maam. maam El Hadj Matar Diène boo ko seetee maam la ci aaya ndooy bële toog moo jur yaayam ak yaayu président bi toog taalibe Tafsir Ndiaga Gueye la ba pare di ab waneer bokk ci xeet bi boo demee ca fa ñu ko denc doo fekk benn xabru ñu ne maam Abdourahman Mbay moo ci tëdd moom la maam Ndiaga Gueye mujjee bàyyeel daara ji foofu ci ñangeen loolu nag li ñu tudd sànq ci mbaax lépp day delluwaat ci mbaaxu yàlla ñoom ñëpp ku ci ne yàlla jël mbaaxam di ko wane te sa jëmm ba noppi nëbbal la loo ayible booy seet àdduna da nga yëg ne ku bon amul ku yàlla seetaan rek a fi ne waaye ku baax tam nekku fi ku yàlla nëbbal ay ayibam rek a fi ne yàlla ñu yàlla boole ëmbal ñu nëbbal ñu suñu ay ayib ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne wax ji sax jaxasoo na waaye wallahi in uridu illa al islaaha mastataatu yàlla def lu ci rot ci wàllu leer yàlla naka xeetu waneer jariñoo yàlla dimbali ñu jariñ ñu ci lépp lu ci ëmb ci aw yiw yàlla nañ ko bokk ak suñuy mbokk yi ñu jiitu yépp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jazakallahu xayran yàlla def suñu ànd bi yàlla bu mu tas yàlla bu ci dara yàqu bu déwénee yàlla nañu def lu ko ëpp ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kullu dhalika ma ala Allah bi adidin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ما شاء الله بارك الله بارك الله. asalaamaaleykum mbooloo mi. aleykum salaam. Souleymane jërëjëf vraiment sa mbokki waneer yi yëpp kontaan nañu mais Mame Tafsir moom li ñu mën a wax si moom bari na waaye nag comme waxtu yi la ñu dab te heure ji jot na ñu bëggoon dund ci ñëwaat àggale waxtaan bi te programme bi moom ñu lay tëddee incha allah bu ñu jullee bu pare kii di docteur As Diène mii di doomi waneer maam Camara Diène su ko jur maam Seydou Sarr su ko jur maam Oumy Sarr su ko jur maam Naar Seck Mbacoulo kon de kooku doon waneer la moom su boppam moom dina ñëw andi waxtaan ci maam Ngaali Diène buñ ko jógee nag après je pense ni Assane mi door a ñëw moom mu jël ba ngoon bi mais nag yàlla ngi dogal nag dañu amul retard bi nag moom lañ bëgg a dab moo tax ñu def ci lumière yii parce que programme bi dañ ne woon à partir de 6h30 rek ñu war a ñu yeewoo mais nag comme lumière baa ngi fi waaw waaw léegi de façon comme am nañu lumière waxtu wi dinañ ko bàyyi Assane bu fekkente bu envoyé ba pare wax kan mooy maam Ngaali Diène comme Souleymane ñu ngi koy Mame Tafsir Ndiaga Gueye parce que maam Birame Ngaali Diène moom su boppam am na loo xamante ni cër boo xamante amoon na ko sa waneer yi bu doon jaraaf bi mag jaraaf daan taxaw njaboot gi guddi ak bëccëg kon nag kooku laaj na xale yi nga xam ne duñ dégg maam Birame Ngaali Diène ñu xam leen kan mooy maam Birame Ngaali Diène loolu nag ñi nga xamante ne mooy professeur As bi docteur As Diène moom dina si ñëw kon nag ñu ñaan mbooloo bi
ñu yeewu ko dem julli ji jox yàlla li mu moom ñu dellu si waat